kon mbokk jullit ñi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaare di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi gannaaw bu ñu ñaanalee xalifatul am bi tariqatil muridiya di sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke ñaanal ko yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko ñoo ngi nuyu sang bu tedd bi Seydina Aliou Cissé xalifab Cheikh Moussa Cissé njàmme daaru bokk ak ñun jotaay bii nga xam ne ci kilifteefam ci ndigalam ci la jotaay bi amee ak mbooleem ay rakam yi nga xam ne ñoom la àndal ci bis bi di nuyu di siyaare yi mbooleem cheikh yi nga xam ne ñi ngi cheikhoo ci keppaaru Cheikh Moussa Cissé jottali liggéeyam rawatina ci barab bu mel ni Ndakaaru ba mbooloo mu mel nii mën fee daje ngir yëkkati kalimatullaahi kalimatu tawhid kalimatul uliya muy baatub laa ilaha illallah yëkkati goo xam ne dafa ànd ak xam ko yëg ko fas yéene jeexal li des ci sa dund yëpp mu dëppook moom ci darajay Cheikh Moussa Cissé njàmme daaru su ko defee nag di sant bu baax Mohamed Ben Aya mi nga xam ne mën nañ ne lii ci xalaatam la ci yéeneem la moo ko taxaw it ànd kook mbokk taalibe yoo xam ne muy comité d'organisation bi yëpp ñoo ngi leen di siyaare di leen ndokkeel ndax ay coono yu metti lañ toggoo ci bis yu bari ba yàlla dogal lu mel ni taxaw nuyu bu baax nag soxna si fi bàyyi ko léegi ci waxtaan wi doon amal discours d'ouverture bi su ko defee waxtaan wi sëñ Set junj na ci lu bari loo xam ne mat naa leeral muy laa ilaha illallah muhammadu rasulullah baat la bu gàtt wante boo doon gëstu ci lislaam téere yi nga xam ne li leen tax a jóg mooy saraa kalima bu gàtt bii bari na lool te mënuñu koo jeexal loolu li muy tegtale mooy baat bi am na lum làmboo ci biiram loo xam ne moo taxoon yéefari Màkka yi bañoon koo wax te suñu gëstu lum gàtt gàtt xam nañ ne ku wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah dugg nga ci lislaam mooy baat bi ñuy tuubee mu génne ñu ci kéeféer dugal ñu ci gëm yàlla li tax nag mu mën laa génne ci kéeféer dugal la ci gëm yàlla mbir la gannaaw bu la génne ci kéeféer dugal la ci gëm yàlla am na fooy jaar ak moom mën naa wéral ngëm gi te ngëm gu wér lu mat a fàggu la nit mën naa gëm yàlla te gëm yàllaam baaxut du suñu wax yàllaa ko ci alxuraan wa maa yuminu aksaruhum billaahi illaa wahum mushrikuun yàlla suñu borom moo wax ne am na ñoo xam ne gëm nañ naam waaye gëm gi dañ koy booleeg di bokkaale yàlla gëm yàlla goo xam ne borom dafay bokkaale boromam war ngaa xam ne gëm yàlla gi baaxul nan lay defa mucc ci bokkaale borom mooy fexee xam boromam ginne ko ci boromam yëg boromam di ko jaamu goo xam ne dafay tege ci tawhid moo tax gannaaw boo nee laa ilaha illallah muhammadu rasulullah dugg ci lislaam des na nga ne laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi tàbbi ci lislaam dëggi tàbbi goo xam ne dootoo ca génn ci benn waxtu ci benn barab ci benn jamono lii nag bu ko jullit bi bëggee ku ne xam na ne am na beneen jeego bu mu war a séqi kii bokkul ak ki ñuy dogal tool boo xam ne da ciy xëy ak a wàcc ki séqi beneen jeego mooy ki nga xam ne dem na ba sax dàkk ci toolu lislaam te dootu ko génn di liggéeyal boromam kii buy wàcc daje ngërëm xam nga surga bi nga xam ne day xëy di wàcc ak surga bi nga xam ne xalaatu la wàcc te wax dëgg yàlla bañ a xalaata wàcc moo dëppook ndigal li suñ borom dafa wax ci alxuraan ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni dañoo sàkk nit sàkk jinne ndare ngir mu jaamu gannaaw jaamu képp a tax suñ borom sàkkuñu kon daa mel ni wàcc warta am wàcc bu amee foo jëm wàcc bu amee koy xëyal wàcc bu amee waxtu ya nga dese koo koy jox te sa borom soxla lépp su ko defee nag fa ngay jaar ba jébbal ko sa mboolem waxtu jébbal ko sa mboolem jamono sa diiru dund
loolu jéego la booy seqi sa digganteeg laa ilaha illallah te muhammadu rasulullah bu fekkee amul du sotti. gi nga xam ne moom la laa ilaha illallah làmboo ci biiram te muy defar xol di baaxal ruuhu ba nit ki mbooleem li des ci dundam boo seetloo kàddu ya seetlu jëf ya seetlu pas-pas ya seetlu na muy jëflantee da ngay xam ne kii ngërëmal yàlla mooy pas-pasam. kama arsalna fiikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukumul kitaba wal hikma wa yuallimukum ma lam takunu taalamun. lii mooy rôlu ab yonent defar la baaxal la sellal la ba jaamu yàlla gi tax sa borom sàkk la nga mën koo defee ni dëppoog ni sa borom gërëmee. lii nag dafa aaji yonent bi sallallahu alayhi wasallam yar la ci saayir yaraat la ci baatin. yar gim la yar ci saayir mooy tax nga mën a julli mën a woor mën a azaka mën a aj màkka waaye ci biti nag yar gim lay yar ci baatin mooy tax jamono bi ngay jullee ko woor ak tudd yàlla làmboo xol bi nga xam ne dana laab ba jëm yàlla képp tax ngay def. waaye bu loolu amul gistal mën na koo yàq rëy mën na koo yàq gis sa bopp mën na koo yàq naw sa bopp mën na koo yàq te yii mucc ci te defaruñ la mënta nekk. nit mënta mucc ci gis boppam te tarbiyawuñ ko ba mu gis jëmmi suñ borom ba mën na tula gis boppam moom. te laa ilaaha illallaah boo ko yëgee dëgg sa bopp daf lay réer ci biir yàlla ba nga xam ne li ngay def lu mu baax da ngay xam ne doo ca dara ndax yëggoo yëg ne laa ilaaha illallaah. moo tax sa borom jox la ndigal ne la faalam annahu laa ilaaha illallaah wastaghfir li zanbika walil mu'miniina wal mu'minaat. xamal baatub laa ilaaha illallaah xam bi ngay xam baatub laa ilaaha illallaah dafa am lum lay jural ci ay jikko am lum lay jural ci xam-xam am lum lay jural ci pas-pas. loolu mu lay jural nag moo lay def dëgg jullit. moo tax ma ne buñ nee jullit ñi mën a yëkkati seen loxo mën naa bari lool waaye buñ nee ana jullit ñi xàqan dëgg jullit ñi loolu nag dañu aaje say kàddu wane na jullit nga say jëf wane na jullit nga sa pas-pas wane na jullit nga. waxuma nag benn waxtu waaye sa waxtu yëpp waxuma benn jamono waaye sa mbooleem jamono waxuma ci benn barab waaye mbooleem barab boo mën a nekk. moo tax jullit biir waxtu du ko soppi barab du ko soppi jamono du ko soppi moom dafay nekk jullit xàqan di dem ci barab yi nekk jullit xàqan jamono di ko fi fekk mu nekk jullit xàqan waxtu yi di ko fi fekk mu nekk jullit xàqan bokk la ki nga xam ne weeru koor ay ñëw def ko jullit xàqan bu weeru koor jeexee mu soppeekuwaat ki pas-pasam des na. waxtu julli def la jullit kon boo jullee ba noppi lay doon. su ko defee nag yonent yi alayhimu salaam yàllaa leen jox leeru saayir joxaat leen leeru baatin. leeru saayir gi moo ànd ak jëmm ji takkook moom xamal la ibaadaatu charia yi noo koy doxalee. su ko defee yonent bu feeñ ginnaaw yonent rek folli bi mu indi woon indi beneen muy gën di leer di gën di baax di gën di jub ba ki ci muccee feeñ di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaye baatin bi muy defaru gi ci biir baax gi ci biir sell gi ci biir ñoo ko bokkule. léegi nag gannaaw duñ la yónnent li ñuy wax mooy leeru yàlla gi ku ko soxla foo koy fekk. te indi saa saa waxoon nañu ne borom xam-xam yi ñoo koy doonu. am na koo xam ne lim doonu mooy jàng alxuraan jàngale ko. am koo xam ne lim doonu mooy tafsir alxuraan mën koo tekkil keneen. kee lim doonu mooy xam-xamu fiq. am koo xam ne li mu doon nag mooy laabal nit ki baaxal ko xamal ko boromam àggale ko ci boromam ba léppam di yàlla kese biir ak biti bu wéetee bu wéttalikoo lii moo tax a jóg tariqatu suufiye yi. moo tax nga dégg sëñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillaahi walan yaxida sawaun intama ila jilaani aw intama li ahmad tijaani aw li siwaahuma min al aqtaabi is kulluhum qat an ala sawaabi. sëñ Tuubaa dafa wax ne wird bu waay mën a jàpp ak fu mu ko mën a jàppee moo xam ci Abdul Xaadir Jilaani wala ci Cheikh Ahmad Tidiane Chérif wala ku mu mën a doon ci xutbu zamaan yi fa mu jëm ak moom mooy ci xadara suñ borom. li ko tax a jóg mooy dalay àggale ci yàlla suñ borom subhaanahu wa taala nga mën koo xam mën koo yëg mën koo dund mën koo jaamu yàlla goo xam ne dafay tege ci yaqiin. lii moo jafe ñu bari te kéemtaan gi mooy bu la jafee te fekk yaa ngi ami sëriñ di woote wane ci tarixa laa bokk war ngaa xoolaat sa bopp war nga xoolaat sëriñ bi parce que lii moo leen boole.
sëriñ bu la mënta xamal yàlla ci tariixa sëriñ bu la mënta àggale ci yàlla ci tariixa loo ko toppee moom it lu mu doone sa sëriñ laaj la boo xam ne ku ne war na koo laaj boppam ndax réew mi néew na ku fi bokk te duwut ne boo ne ko kuy sa sëriñ mu ne diw sàngam lu mu doonee sëriñam nag ndax da ngay bàyyi ba yowmal xiyaam li la sa sëriñ yoreel soog la koy jox loolu mooy bàyyi bañ ne tey la ñuy joxe résultat examen yi li la sa professeur yoreel mu soog la koy jox lu mu lay jëriñ xel nangu na loolu professeur bi lim la yoreel ci biir année scolaire bi la koy jox jàngal la xamal la réviser la su ko defee ba examen jotee boo demee tari lam la jàngal da ngay jàll booy jëli résultat doo ko fa soxla yowmal xiyaam waruñ faa soxla benn sëriñ yowmal xiyaam résultat la ñuy jëli résultat yi ñuy jëli nag ci baax ci defaru ci jaamu yàlla te sellal ko fii lañu ci suñu sëriñ si yaree defar ñu bañ mel ni ñu war a mel su ko defee ñu jaamu yàlla dund gu teey bu yowmal xiyaamee ñu dajeeg suñu ngërëmal borom lii moo war a am fu ko waay amee fu ko waay xamee nu ci waay jotee baax na waaye Cheikh Moussa lim leeral mooy sëriñ su ma tee sëriñ li nga ko toppee tamuy xam yàlla li nga ko toppee tamuy àgg ci yàlla lii la war a def ci yow su ko defee nga am ko ni mu ko amee jaamu yàlla te sellal ko ni muy jaamoo yàlla te sellal ko ku dee yàlla fay ki ma wax dëgg moo tax mu ne yowmal xiyaam ku ma fa yaakaar it yore lu ma la fa dara li ma séq ak yéen mooy xamaleen yàlla xamaleen nuñ koy jaamoo bu ëllëgee yàlla bokk ñu fay kii ma wax dëgg jaamoo tax yàlla bind sëriñ bi jaamoo tax yàlla bind taalibe bi sëriñ bi nag daa xam ci yàlla taalibe bi xamul taalibe bi ñëw ci moom di ko sàkku ngalal na ko fa jëlee jaamu yàlla ni sëriñ bi jaamoo yàlla yàlla bokk leen fay lii jafewut lëndëmul dafa leer naññ moo tax saa boo sooboo yoon rek sëriñ bi du ñàkk mu teg la ci yoon woo xam ne ci ngay àggee ci sa borom ci ngay xamee sa borom ci ngay jeexee tàkk ci sa borom looloo indi yoonu sikrullaahi te mooy laa ilaha illallah gi Cheikh Moussa di yare boo jàngee Masaalikul Jinaan dégg nga sëñ Tuubaa ne ama dawaamu zikr foofu akbaru min kulli maa kaana muridu yuksiru xat xuttu zalika bila israari wala ubaali bi zawli inkaari fa kullu man saala nii fali jawaab xabla wala tujadilu ahlal kitaab sëñ Tuubaa dafa wax ne kii dem ci yàlla lépp lu muy bëril la ca gën mooy baatub laa ilaha illallah li méngoo naa ni Cheikh Moussa yore lool lépp looy baril jamono bi nga bëggee àgg ci sa borom la ca gën mooy taxoo tudd sa borom ci baatu laa ilaha illallah sëñ Tuubaa ne wax naa ko te faale ma ku ma ci weddi te waxuma ko ci suuf dama koo biral da koo bind bàyyi fi te ku ma laaj alxuraan laay tegtaloo yàlla wax ne taxawalal julli aqimi salaat inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar wala zikrullaahi akbar taxawalal julli dina fekk lu ñaaw ak lu ñu sib waaye nag tudd yàlla gën a màgg julli bi fekkee day fekk lu ñaaw ak lu ñu sib tudd yàlla gën koo màgg kon lu fa tudd yàlla di bàyyi du fa bàyyi dara dafay baaxal nit ki laabal ko ba léppam di yàlla kese biir ak biti kàddum yàlla jëfam yàllaay tax yëngatoom yàlla képpay tax ca lañ dem ba ne yàlla yaa ngoog loolu nag màqaama la bari gu ñuy bari lu ñuy waxtaanee seen borom di delloo jàmm ci seen borom parce que yëg gi ñu yëg yàllaa tax waxtaanee yàlla gën waxtaanee ku dul moom wa man ahsanu qawlan mimman iddaa ilallah suñ borom moo wax ne kenn koo xam ne gën naa rafet la ay wax kii wax nit ñi lu leen di delloo ci seen borom amul moo tax sëriñ bi mat sëriñ boo ko accès rek mu teg la ci yoon walay àggale ci sa borom te benn gënu cee gaaw gën cee jub jaarale la ci baatub laa ilaha illallah nga di ko tudd moo tax sëriñ bi waxaat ba tey ci masaalik ne la mbooleem cër yi nga yor benn bu ci nekk am na lu muy jël ci tudd yàlla bi ngay tudd yàlla ci ngay gis waa ji soppeeku bu gaaw ndax cër yi dañoo am buur kan mooy seen buur xol bi laa ilaaha illallaah nag xol lay jëflanteel boo ko sikkaree ci ndigalu kilifa gu mat kilifa sa xol lay jëflanteel di ko duy leer te xol bi bés bu feeseek leer noonu lay sotti ko ci cër yi ba cër bu daan mooy yàlla dafay dem ba jomb ko tànk bi am na fu mu daan dem da koy seexlu tey loxo bi am lu mu daan jàpp seexlu ko tey bët bi am lu mu daan xool seexlu na ko nopp bi am lu mu daan déglu seexlu na ko parce que xol miy buur moom lañ duy ak leeru laa ilaaha illallaah ba borom jombatee jëf ci ay cëram lu yàlla gërëm moo tax ki la jaarale ci yoonu sikrullaahi rawatina ci laa ilaaha illallaah mooy ki la defar mooy ki la baaxal mooy ki la sellal
parce que duy na sa xol leeru yàlla te bés bu fees ak dell ak leer dana jeexital ci cër yëpp. tànk lu mu dox luy jur ngërëmal yàlla la, loxo lu mu jàpp luy jur ngërëmal yàlla, bët lu mu xool, nopp lu mu déglu, ba ci biir bi li nga ciy def sax da nga koy seetantal xool ba xam dëppoo naag nu ko sa borom gërëmam déet. parce que lu tax xol lañ feesal dell ak leeru yàlla ci zikrullaahi bi ngay zikrullah. moo tax laa ilaaha illallaah leneen la, waaye nag dafay aaja nag nga dem ci kilifa. moo tax boo demee ci masaalik ba tey dégg nga sëñ Tuubaa ne wa kashfunaa asraaruhu laysa yaliqu huna li kawni sirrihi bahran amiq. waaw mu ne mbóot mi nekk ci baatu laa ilaaha illallaah te muy sekkereem mënuñ koo wuññi ci téere bii. loo jàngi téere bi, loo ko mokkal taxul leeru laa ilaaha illallaah tàbbi sa dënn bii. moo tax da nga naan gis ku jàng alxuraan ba mokkal ko, jàng téere fiq yi ba mokkal ko, won ginnaaw téere yi soobu yoon pour ñu àggale ko ci yàlla. xaafisul xuraan bu wuti sëriñ, waaju tas daaraam ngir wuti sëriñ, war ngaa xam ne la muy wuti bu nekkoon ci téere mu fekk ko fa. moo tax nga dégg sëñ Tuubaa ne asraaruhu axfa min an tuktaba fi saxifati lu kulli si tasarufi. loo gëstu ci téere yi, loo ci jeex doo ko ci fekk. te mën ngaa fekk sëriñ boo xam ne yaa ko gën a xam téere yi fuuf, kon bu doon topp téere kese yow yaay doon sëriñam, waaye nag li ngay wut moo nekkul ci téere, moo tax mu mën a nekk sa sëriñ. dafay sa sëriñ ci leer, dafay sa sëriñ ci xam-xam boo xam ne mi ngi ko doon ci Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam, waaye doo ko fekk ci këyit. moo tax maam Serigne Fall daan na wax ne sama daara ji mooy daara ju amul daa, waaye lu ma wax borom daa du ko dindi. moom la Cheikh Moussa doon ne ku ma jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp dinaa la yóbbu ci yàlla ba nga yëg. nit lim yëg du ko jaawale, lim yëg daf koy xam. te Cheikh Moussa lii képp moo ko tax a jóg, ci lay yar ndaw ñi di leen ci yéege ba seen kàddu, seen jëf, seen jëflante lépp di dellu ci seen borom. gaaw gi muy gaaw nag ci la ñuy wax naan ñii ci dof lañ jëm, fekk ne déedéet. ndof boo xam ne àndul ak dóore, àndul ak saaga, àndul ak xaste tey wàlle, ndof gi war naa jaaxal ñu bari di. Cheikh Moussa bi nga koy ñaanal naan yaram wi nangam ak nangam, dana yàlla bu mu sedd, yàlla bu mu sedd te danaa ko wàllu ñu bari. moo jur lii tey leeru yàlla yokku la baaxoo, luñ ko dingat luñ ko song looloo koy doxal. nii la ko waxee woon Cheikh Moussa dana woon coow lee koy doxal. nekkuñ ci dëgg nekkuñ ci naa nga jege leen ba waxtaan ak ñoom rek di nga xam ba xam ñoo nekk ci dëggam déet. dëgg mooy yàlla, inna allaha huwa alxaqu wa annama yad'una min dunihi huwa albaatilu. neen mooy li ñuy woote du yàlla waaye yàllaay dëgg. ku ne da lay woo ci dëgg te woowu la ci yàlla, lam lay woo diir bu gàtt dootu ko gis, diir bu gàtt dootu ko xam, diir bu gàtt dootu ko yëg. yàlla mi nga xam ne moo fi jiitu lépp te amul fu mu tàmbalee te di fi des ba faw te amul fu mu yem, ku la bëgg a jëriñ na la woo ci yàlla, li mooy dëgg. waaye làqatu ci gannaaw askan, làqatu ci gannaaw maam ju baax te yow doo bokk ci askan wa, doo fa jëlee ngëneel la, amul solo te kenn wootewu. sëriñ su ma tee sëriñ ni ko sang bi Cheikh Moussa Touré di waxee mooy sëriñ su ma tee sëriñ la ca moom ba tax nga topp ko lay def ci yow ba nga yëg ko. Cheikh Moussa lii képp la def. mbaax gi ci moom, njub gi ci moom, xam-xam bi ci moom lay jël def ko ci taalibeem ba ne sama taalibe sax mën na maa yokk. koo xam ne taalibeem yokk na ko kay mooy li ci moom la def ci moom. waaye nag am na foo xam ne boo fa demee daanaka li ci sëriñ bi taalibe da koy jombale boppam. boo ko jombale sa bopp kañ nga koy xam, kañ nga koy yëg, kañ nga koy dund te du nii. moo tax nga dégg sëriñ bi ne la waman ala xayril ilaahi dallaka fa fira min ino dallaka. sëñ Tuubaa nee na ku la tegtal keneen ku dul yàlla daw ko ndax daf lay sànq. waxaat ba tey ne booy sóobu yoonu yàlla tàmbali bi laa ilaaha illallaah, boo demee ba àgg allah ngay wax ci yare gi rek. li la jëlee ci laa ilaaha illallaah yóbbu la ci allah dara la. am na loo yëg ci diggante bi, loolu nga yëg nag moo lay baaxal, moo lay jubal, moo lay sellal ba nga mën a doon jullit xàqan, mën a nangul ñëpp. kenn ku ci nekk maqaam bu mu taxaw rek nga mën koo xam, nangul ne yàllaa ko dogal ci moom, su boobaa jëfandikoo mën a rafet. moo tax aarif billah foo ko fekk ku ko lebal lu bon perte nga. parce que lu tax mbon gum lay delloo du ko am, ndax defaru gi, ndax baax gi ak yiw gi ak yëg gim yëg yàlla ba lu mu xool du ca gis lu dul yàlla, lu mu jëflanteel du ca jiital ku dul boromam, lépp sell dëppoo ni ko yàlla bëggee. lii kese la Cheikh Moussa woote. wasalaamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. jërëjëfe Cheikh Moussa, jërëjëfe Cheikh Moussa, jërëjëfe Cheikh Moussa. suñuy jaar-jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam
xanaa wax ni su ko xaritoon jar dana ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.